nu ñëw ci deuxième point bi nga laaj mooy nu ñuy màggale. li ñuy màggale nag. waaw mooy Sëñ Tuubaa daa woote ni kaay leen santale ma. waaye daa wax nag nin koy sante nin koy santalee. nan lañ koy santalee. xam nga Fall Dameel. xam nga lii ma ta xàmmee. mooy jaamu yàlla yi dafa am ñaari xaaj. daa am jaamu yàlla goo xam dañ koo tënk al muxayyada ala kayfiyatin wahida maanaam dañ koo tënk ci wenn melo. ku ko bëgg a def benn façon boobu dong nga ko mën a defee wala doo ko def. loolu daa am ci xeetu jaamu yàlla yi lu mel ni julli juróom yi. julli moom benn façon la. waaw koor it weer koor gis nga ko benn façon la. ku bëgg a woor moom ni ñuy wooree dong nga mën a woor. bàyyi heure xëdd ba heure dog. waaye fi ne boo ko safaane woon amoo koor. même boo wàññi woon ba mu doon ñu ni li ngay woor lépp 18 heures de temps la. nga ne kon naa ko tàmbalee 15 heures wàññi ba am 18 heures de temps. amoo koor xam nga kon faaw da ngay tàmbalee rek waxtu fajar. waxtu timis kon loolu mooy xeeti jaamu yàlla yi nga xam ni. benn kay fii la am. am nag xeeti jaamu yàlla yoo xam ni yàlla da ko tinki. nawaafil yoo xam ni ni mu ko tinkee mooy manees na ko def ci façon yu baari. donte benn jublu rek lay am. jublu gi mooy jaamu yàlla gi. ak cant nag da caa bokk ak cant. nekkul ne benn façon rek lañ koy defee. da ngay dégg waaye dama laa bëgg a wax bi Sëñ Tuubaa def lu nag. cant moom yàlla mayee na lépp luy lu baax loo xam ni manees na koo def tudde ko lu baax ab jaam mën na koo def yéene ci ak cant mu doon ak cant. yonente bi sante na yàlla ci ay julli ak i rakka ki naafila. mooy bi innaa fatahnaa laka fatan mubiinan wàccee. dëgg la yaa ngi dégg. ba sayyidatuna Aysa ne ko moo yow xanaa yow la yàlla wax li yaxfira laka maa taqaddama min zanbika wa maa ta'akhkhara. coono bi ngay dagale ci naafila yi ak a jooyee ko julli. loolu ko teg wa sadda min shaqabin ahshaahu watawa tahtal hijarati kashan mutrafal adami man ca burdu ba. nga xam ne dem na bay takk ay xeer ak ay yëf yëfaan ci wetu biir bi ngeen mën a taxaw. mu ne ko afala akunu abdan sakura damaa bëgg a doon jaam buy sant boromam ndax lim ma defal ma sant ko ci kon façon jëf yooyu mu doon def foofu da ko faa tudde ak cant. yonent yàlla noohin wooroon na moo ko ñoñam ak yonent yàlla Muusaa ko ñoñam. jublu ci ak cant. koor googu sax la yonent fekk Madinatu Munawwara. bi mu gàddaayee ne leen lu leen taxaw woor bisub Asura. ñu ne ko kat bis bii lañ amoon ndam Seydina Muusaa ci la amoon ndam. ci kanamu Firawna yàlla labal leen mooy wa anjaynaa Muusaa wa man ma'ahu ajma'iin summa axraynaa al-aaxiriin. nee na keroog yonent bi ne leen gënoo leen ñoo yey ci Seydina Muusaa. kon ñoom lu ñu doon sant ak koor. kon xeetu jaamu yàlla gu mu mën a doon xeetu jëf ju baax ju mën a doon façon bu mën a doon boo ko defee mën naa tudd ak cant. kon ak cant dañ ko tinki. ay anwaax yu bari la am mooy kenn tënk ko ci benn melo. ay xeet yu bari la am. Sëriñ Tuubaa nag dañuy xeetu cant gu mën a am. man Sëriñ Tuubaa sant naa ci yàlla. moo xam cant gu ruu di def la wala gu xol di def wala du yaram di def yépp la santandoo yàlla moom. yaa ngi dégg. habliya dawaama sukkuri lil jinaani bir ruuhi wal jasadi wal janaani. zikri wa shukri wa ridwaani wa mahmadati bil xalbi wal gismi wal aqlaami lillahi. xeetu yépp da cee sant na ci yàlla moom Sëñ Tuubaa xeetu cant gu mën a am rek. sant na ci yàlla yaa ngi dégg. bàyyiwul maam fànn gu mën a doon nee na sant na ko yàlla. hamdal haamidina ak hamdal shakirina. nawayta sukkara lay mil al ardi maha sama. xayra sukurin yurdi. waaye Fall. ginnaaw bi mu sante yàlla ci xeetu fànni ne cant yépp moom Sëriñ Tuubaa. waaw cant biir yeeg biti yi yu xol yeeg yu cër yi. ak mboolem xeetu cant yaram yi. bi màggal gi ñëwee nag. màggal gi waaw yàlla da ko ni. tànnal naa la nag bernde. moo tax bi mu wooyee ci màggal gii. dani nu benn kayfiye bii ci laa bëgg ngeen màggal le ma ko ci. muy ban. bernde li ko tàmbalee ci ginaar. ba ci gileem ba ci gileem. lu ci waay am. na ma ko ci defal sant la ma ci yàlla façon boobu la sant moom la wootee. muy jëmmi bernde nee na boobu lu tax. yàllaa ko tànnal yàlla moo ko ni. xeet yin may sant yépp gis naa leen te yépp a baax. waaye bii ci féete kaw. bi féete kaw nag laa la tànnal yow Sëñ Tuubaa ndax damaa def nga féete kaw. bi ma defee nga féete kaw sa mbir yëpp damay def mu féete kaw yow sa lu ne la féete kaw lay doon. wala yahab bi jaahihi taqadduma dunya wa uxra wa umuri xadima. wahab liyal ihlaa wa takbira yaa baaqiyan qad sahsaha subura borom Tuubaa yu kawe yi la ko yàlla jox. ay dongaam sax xutba leen yàlla def. waaw lahu kitaabi waxal bii taaba wa artaji tarafuqil aqtaaba man samay donga rek ay xutba lanu. yaa ngi dégg Sëñ Tuubaa maanaam ni mu kawee la léppam kawee xam nga ko xam say donga xutba lan yow say mbir kenn mëntu ko xam. yaa ngi dégg. ilaa janaabi ya xaadali yow ma kulla mu nan wan xaadali bi ka maalam yëfi aqtaabu boo gisee Sëñ Tuubaa lu ne nit dana ko jiiñ li koy waral mooy may gee yaatu tërëy. ba noppi jëmmi doomu aadama ji ak xudratu ilaahiya bi ci moom ak sañ-sañu yàlla bi masi atu bi. da ngay dem ba réer boo amut équilibre da ngay dem. loolu moo tax garawut léegi. waaw léegi. dama lay wax léegi nag yàlla dana ko. xeeti cant yépp am nan. waaye tànnal naa la bernde loolu da koo bind. nawaytu sukkurahu
bi kulli ma abaa lu tax nga jël boobu mu ne waxtaare lii lahu waxaale li abaa sax yéene na maa sant yàlla ci lépp lu dagan yu dagan yi lekk bernde ginaar ba ci gileem waaw mu mel dañ ne ko waaye lu tax nga tànn boobu mu ne waxtaare hoo lii wala waxtiire lii lahu yàllaa ma ko tànnal ne ma bii laa la tànnal moo tax ku xamut danaan yéen di ngeen di font dégg naa leen sax ci weddikat yi bis boo xam ne dañuy dajaloo rek di lekk ka naana ko noos bu ñu demee ñibbi amul benn njariñ loolu du sunna du alxuraan ñooñu xamuñu sunna ak alxuraan dañoo jàpp ne dajaloo lekk ka naan ak noos la wax naa la ba tàyyi ne la loola ña koy def jublu ci noos ñooy noos waaye ka koy def jublu koo sante yàlla day jaamu yàlla ki jàpp ne loolu amul solo kooku diine ji la weddi yonent bi lañ fekk ca Madinatu Munawwara addis la boo xam ne kenn du ko fi warante Abdullah ibnu Omar moo ko nettali te addis bi Buxaari Muslim dañ cee daje muttafaqun alayhi la ginnaaw alxuraan moo gën a wér ci weddikat yi naan di ngeen di lekk ka naan di noos yéen seen sunna si ngeen def sama yaakaar dañ ko desi xam yaa ngi dégg Abdullah ibnu Omar moo ñëw ne yonent bi dé moo nettali addis bi ne jenn waaye daa ñëw ne yonent bi sa diine ji ayul islaam yi xayrun la ko wax sa diine lislaam ji lu ci gën waxu ko sax afdalu xayrun lu ci gën waaye boobu lu ci gën mu ne ko tuuti mu taxaama joxe aw ñam. moo gën moom la yonent bi njëkk a tudd. doog caa teg wa taqra'u salaama bi man xaalis wa man lam ta'rif loolu addis la boo ma tafaqna alayhi la. waaw waxuma ay waxi Sëñ Tuubaa de addis laa wax. yonent bi ne li gën ci diine ji mooy togg aw ñam di ko joxe ak baril am nuyoo ci koo xam ne koo xamut. waay addisu imaam Ahmad mu ne inna min xiyaarikum man ataxama taxaama yéen sama xeet wi ñi ci gën mooy ñiy togg ñam di joxe. waaw loolu Rasul moo ko wax. kon de borom togg àjjuma yi moom. amul morom. soxna yi da amul morom loolu la di. soxna yi da mii day sin becco ku ko tudd rek sa xel dem ci bernde moo tax bi nga ko joxee drapeau bernde la yor laalul suuf bernde day ay caaxaan day bu fekkoon lu yomb la ku jug man ko di lan moo tax moom rek mu féetewoo ko ajjuma kat boo ko tuddee ñu ne borom togg ajjuma yi te ajjuma ak morom ma ajjuma ak dimanche ngi fi daa widd kenn jëlagu kon ku diggante ajjuma ak dimanche bala ngaa yab soxna yi rek da nga ciy jël benn bis ba pare bala nga koo def ba morom jëlal dimanche wala nga jël samedi ba nga jël lundi comme mënoo cee jël benn bis di ki def li mu ciy def moom mu jël ajjuma li war mooy di ko ñaanal ak di ci bég soxna yi de Sall yàlla na fi ak waaye loolu mu yor waaw ak ñu ko ànd ak moom nañ ko sant yàlla de du mérite tawfiix la ndax yonente bi danañ tànnee fi sama xeet wi ñi gën ci xeet wi inna min xiyaarikum am na ci riyaaya boo xam ne xayrukum sax la jëfandikoo man ataxama taxaama mooy ñiy togg aw ñam di ko joxe moo tax ni Sëñ Tuubaa wax ni ko sant la ko te muy ginnaaw ba jigile mooy bu la waaye naan màggal gi moom du noos rek lekk ka naan kooku xamul diine ji daa yaakaar ne lekk ka naan noos lañ ci jublu ñun dañ ciy jublu santale Sëriñ Tuubaa yàlla ndekete ki togg aw ñam di ko jox jublu ci jaamu yàlla rawatina jublu ci santale Sëriñ Tuubaa yàlla li muy def moo féete kaw laneen lu mu mënoon a def diine ji du mbirum xel moo tax murid yi tamit ñun murid yi dina bàyyi xel ci loolu buñ complexe loo ba tax nga ñu ginnaawal bernde yi defe ni daal affaire bi moom ka gën a jàng kaamil wala gën a jàng xasaayid gën a durus gën a def ay salaat la nabi ak nangam moo gën a màggal déedéet màggal gi lan la bernde dong la maanaam ku fi defoon yooyu yëpp alxuraan xasaay lu ne nga jàng ko te reyoo ginaar màggaloo déedéet waaye boo xasee rey ginaar ba gileem bi nga ci man bernde gan yi lu baax loo defaat baax na ndax lu baax la du doy bu boobaa day gunge bernde yi waaye loo fi def te mën a bernde te bernde woo bokkoo ci màggal gi te li Sëñ Tuubaa fay ci màggal gi doo ci am leer na moo tax yooyu bu nu ci nax yaa ngi dégg di damaa bëgg nu xam ko ndax mbir boo ko dee def sonn ci ba noppi te doo ci jëriñu daa amul njëriñ te ñi xamut dañ la koy wayafal loo naana lekk ak naan dong nag moom damay dégg sa ñaa bernde ruu yi bernde yaram yi jàppee nañ xam naa dañoo jàpp ne waxtaanee xam-xam yeeg yooyu loolu dafa baax la ñuy bernde ruu yi waaye bu dee ñam yi day bernde yaram yi loolu sax njuumte la ruu moom tiyaaba rek moo koy bernde ndax tiyaaba leer lay taxawee Sëñ Tuubaa wax na ko wattahidu fi salawaatil xamsi ñu ne ko lu tax mu ne takkun lakum nuuran ka nuuri samsi julli yeeg yëpp sa ay leer lay taxaw yawmal xiyaam yawma taral mu'miniina wal mu'minaat yas'aa nuuruhum bayna aydihim wa bi aymaanihim busraakumul yawma jannaatun tajrii min tahtihaa al-anhaaru xaalidiina fiihaa zaalika huwal fawzul aziim kon jaamu yàlla gooy def jaamu yàlla googu leer la taxawee leer googu ci la ruu di dund jamono ji ngay xewli ci màggal gi ak di bernde sa jëmma ngi dund sa ruwa ngi dund su noppee nag dolli ruu xam-xam day baax waaye ku jàpp it ne bernde yi moom yaram dong lay berndeel juum nga dangaa juum waaye bu noppee nañ leen berndeel ci ruu yi muy waxtaan yi loolu nañ ko corriger déedéet loola kay nañ ko ca dolli rek ndax am na ca solo waaye bernde yi ñuy defal Sëñ Tuubaa ki koy def ak kii bernde wu yëpp mi ngi dundal ruuxam mi ngi dundal yaramam mi ngi santale Sëñ Tuubaa yàlla bokk na ci màggal gi damaa waxoon nag barki démb ni Sëñ Tuubaa dani ki nga xam ne amut sax lu mu togg bernde te loolu ci bis bi xam naa sax loolu yombatut ndax Sëñ Tuubaa dimbali nañu waaye at amul ginaar man jàpp naa ne yombut
waaye comme l'islam bi dudul bàyyi dara Sëñ Tuubaa moom daa am yërmande. dañu ki jàpp ne sax amu ko ndax mënoo ne waaye ki mu jàpp ne amu ko. dañu kooku sax génnu ci ñu ne ko nu muy def muy na dem ca ña togg. waaw mu di ca xewlu te xewlu ga. waaw na ci yéene sant la ma ci yàlla. waaw bu ko defee. moom ñi ko togg noo yam payoor. waaw loolu Sëñ Tuubaa wax. xewlukat yi muy mbayee ngeeg yooyu. dañ leen di fay. dama ko wax nag ba yàggut muy waxi Sëñ Tuubaa la. waaw benn waaye dégg naa ko muy commentaire naan lekk nu lay fay xam nga yooyu waxi caaxaan la nangam. ci nga xam ne diine ji dégg ko jafe na. te fekk yonent bi indi na ci addis bu wér boo xam ne kenn wérantewul wéraayam. ne ki lekk aw ñam lekk googu laa la wax. waxuma sax ñamu màggal gi de waaye aw ñam rek. sa ñamu kër ak fu mën a doon. nga lekk ko baa nga naan lu neex moo xam boisson la moo xam jus la ak lu mën ak ndox. nga lekk baa nga naan nee na boo noppee sant yàlla ci lekk gi nga ko lekk ak naan. nee na yàlla bég na ci yow ci loolu nga def ba bindal la ki tiyaaba ju dul jeex gërëm na la ci. ay waay ndaw sam addis la de inna allaha la yarda hanil habdi. waaw yaakulul aklata aw yasrabal maata maa aw kama xaala fa yaxmaduhu alayha ñëw na yonte bi dani yàlla bég na yàlla gërëm na jaamam boo xam ne daa lekk baa mu naan sant yàlla ca lekk gaag naan ga waaye bu Sëñ Tuubaa nee sax bis bi bu yëg seetee sant leen ma ci yàlla ni ginaar ba gileem ñu togg lépp def lépp ba noppi amuñu ko xew benn yi day manqué nu muy demee kon benn du am waaw ndax bala ngaa mën a berne da ngay gis ñu berne wu waaye da boo gisee ma koy delloo ci addis yi Sëñ Tuubaa lu mu wax mi ngi ci alxuraan ak addis attaahimu shakiru bi manzilati saayimi saabir boobu it addis bu wér la kenn du ko werante xam nga lu fa yàlla wax ñi nga xam ne ñooy lekkkat yi lay wax lekkkat yi waaw ñi lekk ba noppi sant yàlla ci lekk gi am nañ tiyaabay koor ba noppi koor ga gën a metti ñu muñ ko maa ngi dégg muñ ba seen juróom-ñaari cër yëpp mucc ci lu araam bët yi muñ nañ ba xoolul lu araam nopp yi muñ nañ ba diglu lu araam te loolu dafa jafe de ci koor yombul de ñu bari seen biir doo ngay wor di nee naa leen koy weeru koor yi balaa def ñetti fan TikTok dana waril bët ñu bari seen bët waroon na bëri na bu yàgg waaw nopp day wari ndax yow mi war ba noppi te li ngay diglu yëpp ay kaala kéemaan la say nopp wóorut xam nga lan ko wax lamine yi ñi ci woor bariwut woor di kaa yow de diw waaw yow de diw li ma ko xamal ñi tànk yi wóor bariwut na tànk boo xam ne fa mu jëm di xaddira ji ay dëri jàmbur la nar a jëm ak place wax nga dëgg de biir yi rek kay woor fi ne la ci bari yéen tamit dane ki wooral juróom-ñaari ci yëpp muñ ko ba jamono mbooye mu muñ ko lam ca jëlee ka lekk doo nga lekkat yi sant yàlla fay nañ ko ci lu ñu toll kon bu Sëñ Tuubaa nee bisam ku lekkati santal waaye waaw ak cant xam nga loolu li muy wane fooraayu cant xam nga lekkkat bi lu ko may loolu cant gi mu ci teg sin bi ak cant du ay caaxaan de moo tax Seex Béthio mii cantaakoon indi ak cant fii war nañ koo sant waaw jëmmi ak cant moo foor ci yàlla xam nga yonent bi li mu wax ki lekk naan teg cant kooku lañ bindal tiyaaba yu toll nii yàlla di dëkk ci moom di ko gërëm ak di ko bindal tiyaabay ku wóor te muñ waaw kon ana ki nga xam ne moom ñam wi carrément bi mu koy togg canta tax mu togg ko waaw ak ki nga xam ne ñam bi muy lekk bi ñu koy togg canta tax ñu togg ko muy bisul Sëñ Tuubaa bi mu di ci xewlu kooku loolu lekk Sëñ Tuubaa war nga ko werante moo tax noonu la ñuy màggale loolu dafa mat di fàttali ngir ñu xam ko lii leer yaa ngi dégg bañ koo foyee kon fal demeel ne ñuy màggalee ngoog ku màggal payoor ga rek ñu tënk ko